bu ko defee sëñ Khalil dañuy ñëwaat ci li nga xamante ni tey moom moo di ndoxu siti bi faaw ñu leeralaat ko parce que ndoxu siti jamono ji ñu toll nii maanaam li nga xamante ni dafa indi ay gàllankoor ci doomu aadama bi dafa bari te lu ci ëpp nag maanaam mooy li nga xamante ni tey mooy lekk yi ñu jëfandikoo comme ñu ko ñëpp di waxee parce que man damay faral di wax naan siti dafay nekk loo xam ne kenn mënu koo faj ci doomu aadama la ngay faj mooy li nga xamante ni maanaam moo di tooke bi ànd ak siti bi tooke boobu nee naa la tey bu fekkee ne dañ na ci yow ci kattanal suñu borom képp ku la gis danaan la amewoon nga siti nga nekk awma siti kon dafay nekk loo xamante ni tey tooke bi la ñuy dindi waaye kenn du faj siti parce que man sama garab nee naa la bu fekkee ne suñu borom def na ne tey ma la koy jox garab gi nga koy jël une semaine laa la wax bu soobee suñu borom dootoo yëg sa yaram di tàng dootoo yëg sa yaram di am benn jafe-jafe parce que tey nee naa la sama garab ñu baal ma ci wax ji képp ku koy mën di jël muy mag di xale tey boo koy jël nee naa la tooke buy dañ da nga ciy teg sa bët da nga ciy tegee sa bët mooy da nga koy tuur ndox la ngay tuur ndox tey dafay jaune dafay am benn purit bu bari bu muy àndal ba pare dafa am benn odeur boo xamante ni day dégagé wu ba pare tamit li ngay tuur ndox tey day tàng jër day mel ni diwlin loolu mooy tooke bi nee naa la loolu mooy jox soog deret bi loolu bu yàggee ci yow te dindiwoo ko mooy jàpp wey di ko lakk muy ñuul jàpp bopp bi di ko crasse ba di xong tànki di faral di xar ki nga xamante ni nag moom lay gën a sonal mooy ki nga xam ne suñu borom dafa def ne tey wax dëgg yàlla am dafay jëm mag ba pare siti bi di nekk ci moom mu bañ a jóge ci moom nee naa looy gën di jëm mag rek ma ngi mel ni cin loo teg def sa ndox di xambu day saa bu xëy rek maanaam day mel ni looy gën di infecté noonu la siti bi di def dem na ba nga xamante ni maanaam wàllam kër gi moom maanaam toujours dama koy faral di ko baamtuwaat bu baax a baax a baax a baax parce que garab yi ma ci yor ni dafa nekk garab yoo xam ne garab yu efficace la nee naa la tey kii boo ko jëlee ci kattanal suñu borom balaa mat 3 jours 4 jours da nga ci gis ay résultats yoo xam ne da nga ma booleeg ñeneen parce que nit ñi fu nekk la ñuy dem di ko fa jëlee fu nekk la ñuy dem di ko fa wëree waaye nag pour efficace bi mooy tey boo dikkee ci ñun ci kàttanu yàlla lañ lay wax mooy 3 jours 4 jours dana la wan ay résultats yu wóor te leer naññ am na 50% am na 100% bi waaye nag faaw rek nga ñëw ci man ba ne ma Abdou Fatah lii mooy sama problème bu fekkee ne siti moo koy sabab ma xam bu fekkee ne hémorroïde moom moo koy sabab ma xam bu fekkee ne da nga nekk koo xamante ni tey da ngaa noyé tamit dama koy xam waaye nag lépp lu mu ci mën di doon faxeel rek ba jël samay numéro téléphone boo ma wooyee ci kattanal suñu borom incha allah rabbi ñu jëf leen man ak yow ci 5 jours da nga ci gis ay résultats yoo xam ne di nga ma boole keneen muy li nga xamante ni tey moom moo di wàllam kër gi kooku moom damaa bëgg moom ñu bàyyee ma ko rek ci kàttanu yàlla waaw képp koo xamante ne suñu borom def na ne tey lépp lu ma la ciy wax ni incha allah rabbi faxeel ba woo ma ci sama numéro téléphone waaw savon bi tamit moo nekk noonu ba léegi tamit dinaa ko leerlaat muy savon de à base de karité bi parce que dafa nekk savon boo xamante ni yombut muy à base de karité yombul waaye nag maa ko liggéey ci anam yi mu gën a wóore ci anam yu wér te leer parce que dañ nekk ku yokkul yaa wàññi te ku nekk xam na ne man sama papa ci wàllam xettali doomu aadama yi rek la nekkoon ba suñu borom jëlee ko fi muy wàllu médecine traditionnelle fu nekk ci àdduna maanaam tey teg na fa tànkam pour yokk li nga xamante ni moo di faj mi lii lépp maanaam dafa nekk loo xamante ni nag moom mooy ki nga xamante ni tey moo ko méwatoon kon man damay ñëw rek mottalil ko kon daal képp koo xam ne suñu borom def na ne tey daa nga jëflanteeg sëñ Baara Ndiaye jàppal ne Abdou Fatah sëñ Baara bu fi bàyyi woon 10 Abdou Fatah yokk na ko ba 100% kon nañu ñëw ma jox leen ay garab yu efficace ci kàttanu yàlla ki nga xamante ni tamit saan tamit faaw ma taxawaat ci parce que jaanu biir bi fi mu toll nii sëñ Modou li muy sonal askan bi dafa bari muy jaanu biir di saan parce que da ngay gis koo xamante ni tey day amee saan wax dëgg yàlla am xelam day teey parce que ki xelam di teey rek fi mu toll nii feebar la xel muy teey rek dafa nekk loo xamante ni feebar la ki nga xam ne ay bëtam day lëndëm feebar la ki biir bi yuux fu mu toll jàpp ne loolu lu ci ëpp jaanu biir da koy def muy saan waaye nag nee naa la dafa làqu-làqu koo xamante ni faaw ñu weer ko comme ni ñu weere ndoxum siti weere ko hémorroïde faaw ñu weere ko saan ngir lan ñëpp am jàmm parce que saan bi nee naa la day gis ni ngay gisee fii ak yaa ngi ni jëyi garab jëmee ko ci moom saan bi bu xamee ne garab bi ci moom la jëm day làqatu bàyyi garab bi jàll waaye boo xëyee suba teel rek bala ngaa def dara utal lu mel ni suukar wala lem rek nga jiital ko boo ko defee rek nga gëmu parce que boo gëmmee rek moom dutuñ gis suñu borom moom defalu leen loolu bay nag képp koo xam ne suñu borom def na ne def nga ko ñetti yoon ñeenti yoon nga jël garab bi incha allahu rabbi suñu borom dina la defal tawféex ci kàttanal suñu borom ballonnement bi tamit nag dama leen ko indilaat parce que constipation rek dafa doy feebar muy seere képp koo xam ne yaa ngi sentir ballonnement ci sa biir lu mat 3 jours 4 jours teel a la jóg nga dem nga jël garab boo xamante ni dana dañ ci yow parce que ballonnement li mu indi ci yow dafa bari parce que nee naa la bu fekkee ne da nga amee ballonnement bu yàggee da nga amee estomac boobu ngay am tey bu yàggee mën naa dem ba indil la ulcère boo amee ulcère tey mën naa dem ba nga xamante ni tey mën na laa indil li nga xamante ni mooy tawat ju bon jooju nga xamante ni tey moom la ñu bañ a tudd muy cancer wala tey mu def la ay mobilis haleine wala mu nga nekk koo xamante ni saw yaram day tayal saw yaram day diis kon dafay nekk loo xamante ni suñu borom boolewu ko ak doomu aadama muy seere
képp koo xam ne suñu borom def na ne daal yaa ngi am tawféex chaque 24 heures da ngaa war a dem toilette lépp lu nekkoon sa biir dañ leneen lu bees duggaat sa biir kon daal képp koo xam ne suñu borom def na ne tawat yi ñuy wax mu ngi ci yow fexeel ba jokkoo ak man Abdoul Fatah ci kàttanal suñu borom waaw kon daal sëñ Modou dañ koy tënk foofu ba benn yoon incha allah.